dal leen ak jàmm ubbil yéene kaay bi di Sud Quotidien dikkaat na nag ci impact bi nga xamante ni guerre ba ca diggante Russe ak Ukraine nag am na ko ci économie sénégalaise avis de tempête la ko tuddee. Meïssa Babou di économiste nag enseignant foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Mor Gassama économiste ak enseignant chercheur te UCAD ñoom ñëpp nag àddu nañ ci mbir mi nee daal ci jamono ji impacté na bu baax a baax ci économie bi ndax ci jamono ji lépp la nga xamante ni moo doon jógee foofee dugg ci réew mi nag ci jamono ji nag dañu koo bloqué. Walf Quotidien ci loolee la dikkaat nag waaye itam importation précoce de denrées alimentaires yi am nag divergence am na de maanaam ab mbiicoog mbaaloo ñàkk a déggoo am na ci diggante Aminata Assome Diatta ak Abdoulaye Daouda Diallo mi yor économie boobee nag ci jamono ji ñoom ñaar ñëpp ku nekk nag yaa ngi teg saw ndën nag ngir rek xool boo xam importation précoce yooyu ak denrée mooy dunduk askan wi nag ci jamono ji ñoo ngi xool nag yal nañuy nas rek ngir fexe rek ba jafe-jafe joojee mën a dàkk. Quotidien yéene kaay nag dikkaat ci PIB relance post Covid 19 le Sénégal nag génn na ci vague boobee Amadou Hott nag nee na daal ci jamono ji nag gis na lu tolloo ko 6,1% ci li nga xamante ni moo jëm ci taux bu Sénégal loolu neex naa dégg. Direct News dikkaat ci leneen te nag mooy peuple bi nga xamante ci jamono ji nag daanaka gis la ñu dundee jafe na lool xiif mu bari nag mu ngi yot yenn ci askan ci jamono ji nag la ñu xamle moo di politiciens dañ leen di divertir rek di wax loo leen waaye itam fexe rek bu ñu fàtte seenu mbir nag ñu nekk seenu mbir loolee moo leen yitteel te jamono jooju nag askan ñu ci bari nag xiif moo ngi leen di yot am na ñoo xamante ni xiif mu ngi leen di bëgg a rey. Le Témoin yéene kaay nag dafa xëy témoigner nag placement de mandat de dépôt nag ki nga xamante ni si moo di maire bu Sindia di Thierno Diagne moom nag ci jamono ji nag moo ngi ci guddi gi bët setagul ndax ci wàllum escroquerie di njuuj njaaj ci ay koppar naka la ñu koy toppee moom yéenekaay bi naka ca la xëy fësal yéenekaay bi xëy fësal leneen lettre ouverte bi nga xamante ni si Bougane Gueye Dany dal na koy bind rek jagleel ko waa Union africaine propos violation jëm ci loi bi nga xamante ni moom la Sénégal war a imposer jëm ci parrainage bi loolee nag la Bougane Gueye Dany nekk rek duñ ko bàyyi yoon mu jàll lu ni mel nag moo tax mu xaatim ab lettre bu yaatoo yaatu dal di koy jégle waa Union africaine. Bés bi le jour dikkaat nag ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko avocat ak affaires étrangères nag le temps de juge nag fi ñu doon nee nañ daal war nañoo xool bu baax nees war a def rek bu leeral mbir moomee maître El Hadji Diouf nee na état bu Sénégal dafa war a jël ay responsabilités ngir rek mun a xam ana dëgg bi fan la féetee waaye naka mënu ñoo bàyyi rek mbir moomee mu nar a nax saay jaaree géej loolee moom duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg El Hadji Diouf moo doon addu niki démb la doon janoog taskatu xibaar yi amul lu mu yekkul nag kii di Ousmane Sonko moom El Hadji Diouf ci biir yéenekaay bi Vox Populi nee na sax si jamono ji nag moom Ousmane Sonko moomee bu yeboo nag mu xam ne porte prison bi nag ubbeeku na ci moom te xam ne nag dina dugg relation diggante mairie bu Ndakaaru ak état bu Sénégal nag classe bu njëkk ma nag diggante Barthélémy Dias ak Macky Sall tàmbale de ndax ci jamono ji nga xamante ni si ñoo ngi war a amal organisation 9e forum mondial de l'eau nag 21 jàpp 26 mars atum 2022 fii ci réew mi Barthélémy Dias mi nga xamante nag war nee na daal co-organisateur la bëggoon doon waaye ci jamono ji nag gis na ne nag dañu ko invité te loolu nag nee na daal mënu ci ànd lu ni mel nag moo tax Barthélémy Dias daal déviré ne du bokk nag du teewee boobu leen ndaje moom Barthélémy Dias ci biir yéenekaay bi di Vox Populi Macky Sall nee na bëgg na historique ak manque d'agenda boo xamante développement jëm secteur de l'eau waaye nag ndaje moomee nag maire bu Ndakaaru di capitale bu Sénégal nee na du ko teewee laas yéenekaay ak Macky Sall ak département bu bees boobee mu daal dee taxawal ca Kër Massar Macky Sall nag jël na ay dogal yu ma tëkk ngir rek fexe ba méngale ak jamono fële di Kër Massar lu ñu mel nag moo tax nag mu am ay mbébét yu bëri programme spécial ngir département bu Kër Massar kon waa Kër Massar nag mën ngeen a am njort bu rafet enquête yéenekaay xëy na enquête yi nag boo gis dëgg-dëgg Aminata Ly magistrate bi nga xamante ni si ak écrivain dal dee xaatim ab livre bu yaatoo nee na daal la mu caay rëccu bokk na ci livre boobee mu duppee solitude nag si jamono ji nag ñoo ngi avancé ay propos ak i tuuma di ko teg naka ci ko attekat yi te loolee nag amul leen loo xamante ni si leer na leen ci la mu xam le rek moo di parole di kaddu gi rek mooy libérer nit ki loolee nag mu ngi ci yéenekaay bi di enquête yéenekaay programme spécial d'aménagement et développement nag foofee ca Kër Massar la grande offensive pour Kër Massar en conseil des ministres Macky Sall nag daal dina sàkku rek ñu finaliser programme laata le 5 avril 2022 finalisation liggéey yooyu nag jëm si ñaay bi nag centre de santé waaye itam réaliser benn gare routière benn lycée d'enseignement technique ak marché moderne Macky Sall kaful de ci waa Kër Massar gannaaw nag ba mu ko xaatimee ngir mu doon ab Kër Massar département bu bees Tribune yéenekaay dikkaat na naka ci Khalifa Sall ak Karim Wade naka horizon politique bouché la ko tuddee nee na ban solution rek ngir Karim ak Khalifa Sall ñoom ñaar nag ci jamono ji solution mu amagut ci ñoom ndax le même débat ak approche naka chaque élection ñoom ñooy ci addu amnistie wala modification de la loi électorale lu mu ci doon ne naka solution politique mun na aboutir ci ñoom ñaar foofee ca Kër Massar alerte yéenekaay ci la dikkaat nee na Macky Sall nag moo ngay anticiper bu baax nag xeex bi jëm ci wàllum mbënd bi waaw wax na dëgg di ku ndóbin rey sa maam boo séenee lu ñuul daw ndax Kër Massar la ñuy dund ci wàllum jafe-jafe ndox
ak taw yi bari na lool. exclusif yéene kaay dikkaat nag ci mbirum Adji Sarr troisième mandat parrainage El Hadj Diouf nag amul lenn lu mu may nag ñi nga xamante ni moo di waa coalition Yewwi Askan Wi. nee na coalition Yewwi Askan Wi boobu danger la bu réeree nag ci askanuk Sénégal wax leen lu yéeme te doy waar nag ak assassinat bi nga xamante ni si moo amoon foofee ca Kédougou. libération yéene kaay dikkaat na ci nee na assassinat boobee nag dañu koo commandé nga ni ma déglu leen ma bu baax a baax bébé Lassana boobu nga xamante dañ koo enlevé ba pare sànni ko ci ab teen ci demande boo xamante ni ka ko amal moo di grand-mère paternelle am ki jur yaayam nag moo ko dal dee amale si la soirée ak ko épousam di wu jëpp soxna soosé nag di tudd Fatou Wagué Fatoumata Tounkara nee na nag moo xaritu Fatou Wagué gannaaw bi nga xamante ni accompli nag liggéey bu bon boobee ci la exposé plan boobee nag ñoom ñaar ñu dal dee teg dal dina addu niki démb wax mbir mi nu mu demee ab reconstitution des faits waxaat mbir mi nu mu demee yoolu yëpp nag dal dina koy wax ci kanamu gendarme yi ak procureur bu Kédougou Baye Thiam ci Sénégal chaque jour rek ak dossier yu bees ca yàlla ñoo ko déggandoo jaageen jëf ba ëllëg